أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw bi nu sante yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu waay mën a nekk ñoo leen di siyaar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér-gu-yaram xéwal gu yaa defaru àddina ak àllaaxira rawatina nag yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Chifaou. Daaru Salaam Chifaou dana seet wala seetale wax la sarax wala wax la càngaay foo ma dem defe ci ko nga dem defe ci ko tey ne dañoo ñëw ak yéen ci baat bi ñuy wax la yastaxlifannahum ci wàllu toj liggéey ñi koy jàmbat bari na lool. la yastaxlifannahum nag mooy baat boo xamante ni nii moo gën a gudd ci alxuraan. baat bi mooy baat bi gën a gudd ci alxuraan boo xoolee fukki araf la noonu la mën a mocce nag di nga koy gis ni mën naa mocc di nga koy gis ni mën naa noob baat bi daal ci li muy dox bari na mën naa dox tamit ci wàllu wërsëg. gis nga ko ne benn xaraf ñaari xaraf ñetti xaraf ñeenti xaraf juróomi xaraf juróom benn juróom ñaar juróom ñett juróom ñeneen fukk mooy baat boo ci alxuraan fukki xaraf la moo ci gën a gudd daal. moom nag mi ngi tudd la yastaxlifannahum gis na ci nopp mi moom googu nopp gu yéeme sax waaye loolu taxu ñoo jóg liñ ci tax a jóg mooy toj liggéey. léegi da ngay dem nga bind la yastaxlifannahum ba jëmmi baat bi ngay bind ginnaaw bi nga bindee bismillaahi rahmaani rahiim pare da ngay bind la yastaxlifannahum 33 fois fanweeri yoon ak ñett nga koy bind. ginnaaw bi nga ko bindee fanweeri yoon ak ñett nag ba pare da nga koy def saafara nga def ko ci ndox da nga koy def ci ndox ba nga ko defee ci ndox pare nag da ngay dem nga wut loolu ñuy wax xasum xay ngay wut xasum xay ba nga wutee xasum xay nga boole ko ak moom yaa ngi koy def nag càngatu ñetti fan nga koy def ci kàttan suñu borom tabaaraka wa taala. bu dee liggéey bu mu nekk ci yaram la da koy toj da ngay bind la yastaxlifannahum fanweeri yoon ak ñett nga def ko ci ndox boole ko xasum xay. xasum xay nag boo amee ñetti xas baax na nga sangoo ko ñetti fan. boo koy sangoo tamit guddee ci gën boo xaaree ba nit ñi tëdd moo ci gën boo koy sangoo ndax ñaare fekkee da ngay cangatu toj liggéey la heure yooyu moo ci gën fekk yu bari tëdd nañ. bu dee cangatu ubbeeku nag bu ci gën mooy suba teel. kon la yastaxlifannahum na desee ci mocc tamit nag fi mu toll nii boo fekkee da nga am gis koo xam ne bëñam day metti wala daraam di metti daal da ngay bind baat bi nii gis nga araf yi da ngay wut lu mel ni pont ba amee pont da nga jël pont nga samp ko fii ci baat bi boo ko bindee ci suuf pare nga ko bind wala nga wut aw dénk nga bind ko ci nga jël pont bi nga teg ci ne la yastaxlifannahum nga jàng ko juróom-ñaari yoon naa di ko laaj ndax sedd nag bu seddee nga ba daaj foofu pont bi bu seddu nga tegaat ci deuxième bii mu yaagi la yastaxlifannahum ba mat juróom-ñaari yoon boo leen ne sedd nga daaj fi pont bi boo leen ne seddut nga continuer ñëwaat fii teg ko ci siin gii jàng la yastaxlifannahum juróom-ñaari yoon boo leen ne sedd na nga daaj fi pont bi boo leen ne seddut na da ngay jàll ci taag yi teg ko fi jàng la yastaxlifannahum juróom-ñaari yoon boo leen ne seddul ba tey da ngay jàll fii noonu nga koy toppoo ba ca miim gii bala ngaa si miim gi ci kàttan suñu borom tabaaraka taala dana wax sedd na moom. bu ko defee foofu nga koy daaj nag boo ko fa daajee rek pare na kooku moom bu dee bëñ bi métti la même lu mel ne xeetu bopp sax di ko ci mocc. kon la yastaxlifannahum li man bari na booy ci mocc bëñ nag nga koy mocc pont ngay wut rek bind baat bi ci aw dénk booy laa nga bind ko ci suuf teg ci pont xaraf bu àgg nga jàng ca la yastaxlifannahum juróom-ñaari yoon boo leen ne sedd nga teg ko daaj ko mu dugg. kon ak mocc la gu am solo te baax te léegi nit ñi bari lu ñuy jàmbat bët wala bopp bi métti baax na ci lool. même boobu mën naa mocc bopp ci comme noonu ma la ko waxee téel araf bi rek nga jàng fa la yastaxlifannahum juróom-ñaari yoon dikkaat ba ci beneen nga jàng fa la yastaxlifannahum juróom-ñaari yoon rek ci kàttan suñu borom tabaaraka wa taala mën naa mocc lool. kon ku liggéey jàpp nag boo defee loolu ci kàttan suñu borom mën na koo dindi ndax fanweeri yoon ak ñett nga koy bind 33 nga def ko ci ndox def ci xasum xay ñetti xas baax na nga sangu ko guddi nag moo ci gën. kon ñëw leen siyaar di ñaanal jàmm gudd fan di ko bëri di ko sàkk asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.